أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu ñu ngi koy def. ñu ngi nekkoon ci li ñu woowee application bi nga xam mooy Microsoft Word 2010. jotoon nañ ci jël ñaari leçon ni ñu koy installé ak yi nga xam ne moom mooy yi ñu ci mënta ñàkk ñu xam ko. ba tey tamit dañu daal cours leçon bi rek ngir ne dafay nekk 10 minutes du bari moo tax dañu daaw commencé du def présentation bu guddal kii bi. tey li ñu njëkk a gis mooy lan mooy que ni keroog lii ñu woowee barre d'accès rapide lañ ko woowee moom it lan mooy njariñam moom daf lay permettre nga am fu ñu woowee enregistré waaye nga am lu ñu woowee retour en arrière ak retour avant ak nga gis lu ñu woowee imprimante bi avant mooy bu doon imprimer dara nga bëgg a xam bu ma ko imprimer nan lay mel ak li nga xam ne moom moo ci aju ci barre d'accès rapide lay nekk. boo gisee flèche bii nga gis boo ci bësee yii yëpp daf lay permettre pour boo ci activer rek dafay nekk ci barre bi comme te ci ouvrir bi boo ko ci bësee dafay commencé léegi nekk fii loo ci activer rek day commencé nekk foofu incha allah xam naa bu ñu demee bay commencé di def ay enregistrement ak yu ni mel ak liggéey yu bëri danañ gis ne danañ jëfandikoo lu bëri bëri ci barre d'accès rapide bi ñu gis. leneen liñ ci leer lan rek mooy dafa am ñoo xam ne dañu bëgg seen Microsoft Word bii di nekk arabe dañuy bëgg mu nekk langage arabe loolu ñoom naka lañ koy defee bu ñu ko bëggee def dañuy ñëw ci fi ñu woowee fichier après ñu dem ci fi ñu woowee option après ñu ñëw ci fi ñu woowee langue bu ñu ñëwee ci langue fii dañuy ñëw fii ñu woowee comment obtenir d'autres langues ci lañuy cliquer ndax da fekk nga am internet. boo ci cliquer bu amee internet boo duggee dafa am benn application booy téléchargé da ngay wàcc fii nii nga ñëw nga wax yow ban façon application moom nga am ndax mi nga soog Word 2013 la wala 2016 ma ne ko man 2010 la am. léegi mu ne ma fii nii ndax dangaa bëgg nekk arabe wala ban langue nga bëgg nga daal tànn arabe exemple la nii bu ko defee nag daal di xool ba xam ndax sa machine 32 bytes la wala ndax 64 bytes la ci comme buñ ñëwee ci suñu système rek. ñëw fii ñëw ci kaw PC bi nii clic droit ñëw ci gérer wala fu yàgg bu ñu neexee it mën nañoo ñëw ci système mën nañu dugg ci exploration fii nii comme ni nga ko xamle woon mën a xam dugg ci nii bu ma ñëwee ci PC bi nii clic droit ma ñëw ci propriété bi bu ñu xoolee fii nii maa ngi am lu ñu woowee 64 bytes maa kon man bu may téléchargé damay téléchargé bi nga xamee ne mooy ban moom mooy bi nga xamee ne dafay nekk 32 bytes wala 64 bytes bu ko defee nag boo ko téléchargé ba pare nag foofu ñu nekkoon léegi comme fi ñu nekkoon léegi après dafay commencé di def li nga xam ne mooy lan dafay commencé di enregistré wu mooy dafay commencé di enregistré wu ndegam ñun wàcc woon nañ ko ba pare moom moo nekk nii ci suñu bureau comme fii nii fi ne boo ñëwee ba pare boo bësee dafay enregistré nanga kii nañ ko ñun xaaral ma dem directement ci sama bi ma wàcce woon ma daal koy installé ma ñëw fii exemplaire moo nekk nii fii laa ko wàccee ma ne am naa ñaar yëpp am na 2013 bi dafay nekk 2013 ba xam dafay nekk kii bi damay essayer ba xam bii dana jàll bii ma xam 2010 ba ma xool après ma xaar tuuti mu installé wu xam naa dafay jël temps ma puusaal ko ma def ok mu ne mu wan na ma fi mu toll nii laa yumkinu tasbiitu ay daal 64 bytes même office kon xaaral ma essayé bii nii bi nga xam ne ma 86 la moom it ma def 86 bi nañ essayé ñu xool ba xam ndax dana dem ma def mutaabaa mu wan ne ma ne bii ma yor nii dafa baaxul xaar moo nekk nii xaaral ma jël naa ñaari yi xaaral ma essayé ñaari yi ñu ma mujjee teesaati nii xool ba xam dana jàll. mu it ma def après xaaral ma pause ko ngir mu bañ jël temps comme ni nga ko gisee nii mën na ma continuer ma def mutaabaa
bi ñu jëloon léegi dafa nekk bu Microsoft 2013 bi waaye bu dee bu kii bi la ma def fii waafiq ala hadi surut itibaariya ma def mutabaa at tasbitul an moom mooy installé ma def tasbit bu defee nag da nga dafa jël temps te bu ñëw perte temps bari xaaral ma pause ko bu àggee ñu ñëw incha allah. léegi agsi na léegi mu daan ne ma léegi lépp jeex na ma def li nga xam ne mooy irlaax mooy tëj léegi xool leen bu ma duggee sama application ndax dana fekk boo xoolee nekk ko kon nan lay def mooy da nga ko ci installé ñëw ci option boobu ñëw ci option langue bu defee fii nii moo xaar ma tëj ko tijjuwaat ko ndax sànq mi naan ma danga ko waroon a égré ak internet xaaral ma dugg bu fekkee ne kiiwul ma taa internet bi dafa ma daal koy àggale bu ko defee ma daal koy àggale ak li nga xam ne mooy internet bi ñëw ci option bi mu ñu xoolee léegi moom moo nekk nii ñu xoolee moo nekk nii mooy arabique léegi bu ko defee damay def li ñuy définir par défaut ma def définir par défaut fii tamit ma def ko moom it daal di ok définir par défaut bii dafay daal di def lan ok léegi mën ma jàll na waaye pour mu normal il faut nga quitter application daal duggaat ma def ok daal di génn daal di duggaat baax ma xool nga fi ne boobu balu tey si xel mais commencé na fi ne léegi di nekk arabe onglet yi yëpp dafay nekk arabe italien ngay gis ay taxtir safha muraja murasalaat kon lépp mu jëlaat nekk arabe moo ko bëggee defaat mu nekk en français mu naan fu ma ko defoon ñëw ci fii ñuy woowee xayaaraat te mooy ay option ma ñëw ci alloha ñëw ma daal koy tàngal français bi nga xamee ne mooy par défaut bi taxin ka iftirad yi fii tamit ma tànnal français bi daf ko ka iftirad yi daal di ok mu waafeq bu ko defee bu ma génnee bu ma duggaatee incha allah bu ma ñëwee dafay nekkaat li nga xam ne mooy français kon lii mooy li nga xamee ne mooy ñi nga xam ne xëy na bu ñu soñoon seen awut nekk arabe ngir ñu mën cee gën a liggéey ñoom lañ jagleel loolu ñu ngi ci 6 minutes pour bu bañ a guddal ma def ko nii pour bañ a fàtte tey nag dañ ci yokk benn leçon bu gàtt ñu di ko woowee li ñuy woowee sélectionné la moo tax ñu koy njëkk a jàng mooy que dañoo seetlu ne texte bi liñ ci war a njëkk def ci sa document bu fekkee da ngay traité benn texte yi mooy li ci war a njëkk am mooy boo ñëwee nga bind ko ba mu jeex bul réel bul wàññi bul changé couleur bul changé taille loolu sa yoon bu mu ci nekk yow bindal texte bi en ordre ba mu jeex léegi nag fii nii ngeen gis nii sélectionné yi nga xam ne bu ñu liggéey bu ñu war a def ci suñu Microsoft Word mënut a ñàkk ñu laa ko sélectionné moo tax kon tey dañuy xool li tollu ci 10 sélectionné ni ñuy sélectionné bu defee ne bu ñu ñëwee ba def liggéey yi dafay yomb bi ci njëkk mooy sélectionné boo xamee ne ci clavier bi kese lay doon loolu am na ci ñaari façon mooy lan da ngay bës li ñëwee touche shift ci clavier bi bës naa touche shift xoolal ma teg fii sama souris bës touche shift ci clavier bi boole ko ak li ñëwee touche directionnelle yi mooy ñeenti flèche yooyu bi jëm gauche droite ma sélectionné jëm la jëm à droite gis ngeen mi ngi sélectionné kon lii mooy lan première méthode bi nga xam ne dañ ciy sélectionné bu dee damaa wàcc dafay wàcc gis ngeen dama bës shift nga téye ko du ma bàyyi shift bi waaye damay bës touche directionnelle muy wàcc moo bëgg a yéegaat ma yéegaat nii kon lii mooy première méthode bi ñuy sélectionné ci clavier bi kese nga xam ne souris bi yoonam nekku ci deuxième méthode mooy lan nga bës li ñëwee lan contrôle ak A contrôle la nga bës contrôle nga téye ko daal di bës A bu def boobaa dafay sélectionné mboolem texte bi lépp contrôle ak A dafay sélectionné mboolem texte bi lépp kon loolu mooy ñaari méthode yi nga xamee ne clavier bi kese lañ ko sélectionné sa souris bi yoon nekku ci bu ñëwee ci souris bi nag nga xam ne souris bi kese lañ sélectionné moom am na moom it mën nañ ci wax ñaari méthode bu njëkk bi mooy exemple tey jii da ngay taxaw fii nga xamee ne mooy fi la texte commencé mooy ci la mooy lu mel ne ci bee bii nii moom ma bës bu baax clic gauche ma téye ko bës naa téye gis ngeen xoolal ba doon xoolal curseur mi ngi daw waaye bu ma bësee téye ko dootu dawate gis ngeen man gis nga dawatut bu ma pousse sama loxo di pousse jëm à droite dafay sélectionné gis ngeen mi ngi sélectionné bu ma wàccee mu wàcc ba tey maa ngi téye clic gauche bi téye kon lii tamit dañ koy sélectionné bu defee méthode mooy lan nga ñëw fii nga xam ne fii la jeexee nga bës téye dawale sa loxo ba di yéeg wala nga dem à droite nga à gauche lépp ma yaa ngi bës clic gauche nga téye ko moom dañ ci sélectionné bu dee beneen méthode mooy ban méthode ba demee ci clic gauche bi mooy bu ñu joxee ci marge mooy lan mooy côté bi wax nañu ko ne mooy fi nga xam ne amul texte bu xoolee bu ñu xoolee curseur bi ni mel nii boo ko poussé ba mu ci marge dafay am benn flèche nii gis ngeen flèche bii nii boo bësee benn yoon dafay sélectionné ligne bi gis ngeen ligne bi lépp lay sélectionné mu bës 2 fois dafay sélectionné paragraphe lay sélectionné dinañ ñëw ci lan mooy paragraphe incha allah bu ñu ko bësee nag 3 fois nag dafay sélectionné texte bi lépp kon clic gauche bu dee da ngaa bës benn yoon mu sélectionné ligne bi 2 fois mu sélectionné paragraphe bi 3 fois nag mu sélectionné lan li nga xam ne moom mooy lan sa texte bi lépp bu ñu joxee ci kaw benn mot moom it ñu bës benn yoon dafay sélectionné li nga xam ne mooy lan mot boobu bu dee 2 fois la mu sélectionné paragraphe bi
bu dee 2 fois dafay sélectionné paragraphe bi comme lépp kon moom it bu ñu taxee benn mot nii bu bësee 2 fois nii dafay sélectionné mot bi kese ma ñëw fii nii mot bi kese sélectionné mot bi kese bu dee nag dama bës 3 fois gis nga ma sélectionné li nga xam ne mooy paragraphe bi bu ñu ñëwee ba tey tamit ci suñu souris bi ak clavier bi kon wax nañ souris bi kese wax nañ clavier bi kese ñu xool naa ñoom ñaar bu ñu leen boolee nag yaa ngi ci am da ngay téye contrôle xoola bu ma téye contrôle téye naa ko xoola bu ma ñëwee exemplaire ma ñëw fii nii ci kanam ma bës fii cristal mi ma bës contrôle ma téye ko daal di wàcc xoola bu may wàcc bu fekkee ne sa souris dafa am lu mel ne xeetu li ñuy wàccee lu mel ne benn pneu boo ci wàcc gis nga sa page nii la mel gis nga ni muy demee kon pour nga wàcc bul wàccee ci foofu waaye da nga ñëw ba ci instances yi ñu gisoon fii ci côté yi nga wàcc gis nga xoolal bu ma ñëwee fii bu ma cliquer rek dafay sélectionné texte bi lépp fekk boobu maa ngi téye contrôle gis nga xaaral ma commencé demaat fa ñëw wàcc ba suuf nii ba bës bu waa dafay sélectionné texte bi lépp kon boobu ma yaa ngi téye contrôle bu dee beneen méthode bi mooy lan mooy que ni da ngay téye contrôle exemplaire fii nii ma ñëw ma sélectionné texte bi nii xoolal ma ñëw ma sélectionné li kese ligne bii nii laa njëkk sélectionné daal téye contrôle ñëw daal jël bii gis ngeen ba tey maa ngi téye contrôle ma ñëw ma daal jëlaat bii nga xam ne kon boo lii lan lay permettre ma nga sélectionné ay lignes yoo xamee ne dañuy toxlawuñ ma sélectionné ay lignes yoo xam ne toxlawuñ kon lan mooy permettre pour ma def ko mooy da ngay njëkk a sélectionné li nga bëgg a sélectionné ba pare comme diggante bii kese laa bëgg a sélectionné lii nii daal téye contrôle ñëw jël diggante bii nii téye contrôle ñëw jël diggante bii nii téye contrôle ñëw jël diggante bii kon heure boo paree rek boo bàyyee li nga sélectionné lépp loo ci bëgg ci ay modification mën nga ko def bu dee beneen méthode bi ci topp mooy lan mooy li ñu woowee shift ak li ñu woowee maintenir benn clic gauche mooy wax nañ ko léegi mooy que ni da ngay téye sa loxo ci sa contrôle nga boo cliquer benn clic rek dafay sélectionné li nga xam ne mooy lan mooy li nga xam ne mooy texte bi lépp kon loolu mooy lan li koy def mooy lan mooy li ñu woowee clic gauche nga téye bu dee nag da nga bës li ñu woowee alt moo nekk ci sa côté càmmoñ ci clavier bi téye na alt gis nga téye na alt xoolal dafa may permettre ma sélectionné diggante bi kese xool boo bàyyee fii nag côté bii nii yoonam du ci nekk côté bii nii yoonam du ci nekk moom lan lay sélectionné mooy lii ma jël fii ne bu ma ñëwee côté bii dama defaat ko noonu ma téye alt téye ko daal di sélectionné diggante bii nii wala bu ma bàyyee kon boo lépp lu ma def ci ay modification ci côté bi kese lay amee waaye du amee ci leneen loo xam ne yoon nekku ci kon lii mooy li nga xam ne moo ci war a sélectionné xam naa ne jël na 2 minutes waaye ñu ngi koy tubal loolu ndax sélectionné moom mënut a ñàkk ci li ñuy def lépp moo tax ñu si insister pour ñu def ko kon am na boo xam ne clavier kese la am na ci boo xam ne souris bi kese la am na ci boo xam ne ñu boole souris bi ak clavier bi kon yooyu yëpp incha allah moom la ñu leeral léegi ñu ngi leen di jégalu bu baax lépp lu ciy dëng ci suñu ñàkk mën a leeral ak suñu barab lamiñ dinañ ko tubal bu baax loolu nekk nañ suñu yéene wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس